Salam la famille, j'espère que tout le monde se porte bien. Leçon mi ñëw di effectuer ak di accomplir la leçon préliminaire bi concernant li nga xam ne moom mooy le conditionnel présent. Kon précisément mi ngi nekk initialement la formation du conditionnel présent. Naka la ñu tëggee conditionnel présent, naka lañ koy tabaxee, naka lañ koy defaree, naka lañ koy tëggee. On forme le conditionnel présent en ajoutant au radical du futur les terminaisons de l'imparfait. Dañuy former conditionnel présent de idaafa ci yokk gi ñuy yokk ci radical futur bi terminaison imparfait lañ fay yokk. Defe naa xaw nañ ko juñ ci la vidéo préalable. Radical du futur lañ yokk terminaison imparfait oui AIS AIS AIT ion ainsi de suite. C'est clair. Voilà. L'élève du premier groupe et du deuxième groupe. Ci formation kon ñu lay demee. Exemple du premier groupe ñu jël marche, deuxième groupe ñu jël choisir. Tout d'abord marcher. Bu ñu jëlee marcher, exemple dañuy gis ni je marcherai gis nga AIS je marcherai AIS elle marcherait nous marcherions vous marcheriez il marcherait. Nga xam ni terminaison yi c'est terminaison de l'imparfait. Mën nañu yokk ci futuru radical. Choisir tamit noonu di deuxième groupe je choisirai tu choisirais ainsi de suite. Kon premier groupe ak deuxième groupe ñooy am ci formation conditionnel présent mooy que dañuy jël terminaison yi imparfait ajouté ko ci radical futur bi. Defe naa ni c'est clair, c'est ça tout simplement. Oui les verbes du troisième groupe nag formation ci conditionnel présent c'est comme ça. Par exemple ñu jël conduire et sortir mu gis terminaison yi ci conduire je conduirai tu conduirais il conduirait nous conduirions vous conduiriez il conduirait nga xam ni terminaison yi nga gis clairement et évidemment mu nekk ci radicalu futur bi di nekk ay terminaison mais terminaison yi imparfait. Kon voilà li ñu ko employé. Sorti tamit noonu mu ngi fi gis sortirait tu sortirais il sortirait nous sortirions vous sortiriez il sortirait. Kon troisième groupe formation du conditionnel présent nii lay demee. L'élève du troisième groupe ba léegi je pouvoir je pourrais tu pourrais il pourrait nous pourrions vous pourriez il pourrait. Faire tamit noonu je ferais tu ferais il elle ferait nous ferions vous feriez il elle ferait. Nga xam ne si ni ni lañu employé li nga xam ne moom mooy di ko former li nga xam ne mooy conditionnel présent ci conjugation bi. Def naa ni loolu moom leer na nañ daañu ay détails yu gudd bu dee ci auxiliaire yi mu être ak avoir nii lay former serait tu serais il serait ainsi de suite. Avoir tamit noonu j'aurais tu aurais il aurait elle nous aurions vous aurez ainsi de suite noonu lay demee ci être ak avoir. Voilà ñu jox la petit exercice boo xam te ne ni da nga koy appliquer exercer ko pour gën a conserver li nga xam ne moom mooy la leçon. Mu ne mettez les verbes entre parenthèses au conditionnel présent. Verbe entre parenthèses yi nekk ci biir expression yi phrase yi nekk entre parenthèses dañu yóbbu ci conditionnel présent. Nous on doit pouvoir aller voir les enfants dimanche non il doit falloir entre parenthèses que tu viennes ainsi de suite. Vous devoir entre parenthèses vous reposez ainsi de suite. Kon donc toppee l'un n'appelle l'autre corriger ko correctement et normalement.